jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen a ngi ànd ak TH TV ak Info TV Mourtalla Gueye ñu ngi lay nuyu. sëñ Omar ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di am mbégte bu baax a baax. solo ndaje mi nag li ko waral ku ne xam na ni fan yi nii dañoo gis ni Touba ca kanam nga publier benn affiche def ci sa numéro téléphone mu jur coow lay coow loolu naka la demee. jërëjëf maa ngi am mbégte bu baax di nuyu mboolem sénégalais yi ak rawatina murid yi di jéggalu mboolem koo xam ne bi mu gisee audio bi xolam xawoon na cee ñox-ñoxi ñun nag sunu image lañ xawoon a tasaare mu mel ni xëy na nur leen dañoo bëgg a yàq sama image waaye xëy na jubluñ ci loolu xëy na ñu ko def dañoo xamut lan la te gëstuwuñ waaye nag fa yow a àgg du man àggu fa moo tax leeral gi mënta ñàkk dañuy leeral rek waaye nit ñi sax daanaka mën naan dara jëru leen a seeral dañuy leeral waaye ki ñuy seeral ñun Sëñ Tuubaa rek la ndax liggéey boo ci nekkee wóor ni Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal buñ la ca jamee da nga koy yama rek boo fekkoon xare Badar ñu jam la wala ñu cor la man foofu laa gis moo tax dara méttiwu ma nag barke borom Tuubaa li xew damaa yore groupe WhatsApp bu tudd TH TV yaakaar naa logo bii ñëpp gis nañ ko ci vidéo bi xam nga man retraité laa ne membre fondateur laa ci di def ay vidéo dëkk bépp di ma gis saa su ne ma yor TH TV li mu néew doole ñu bari xam nañ ko ak man rawat na dëkk bi ku xool xam ne maa ko moom sama numéro téléphone 77 488 91 88 murid yëpp xam nañ ko kuy retraité ci ngay woote moom mooy sama numéro principal lu xew moo mooy sama numéro ma def ko ci kon war nañoo xam ni kii du luy nëbb lu muy nëbb du lu muy làq du ab arnaqueur du sàcc du fenkat waaye nag kuy liggéey Sëñ Tuubaa saa su ne li xew mooy groupe WhatsApp boobu ba ma ko sosee ba léegi muy TH TV Touba xarasahallahu Touba daal yàlla ko yàlla sàmm la Sëñ Tuubaa wax ñu fas yéene dox ci logique boobu donte groupe bi nag lu ne débat bu ne dafa am débat politique yeneen débat lu ne am na fa yàlla dogal nag bi ma ko sosee may daal lu ñuy def ci dëkk bi ñun waa groupe bi waruñu cee des ginnaaw ay at ci ginnaaw sëñ Muntaxa jox ndigal balaay loolu sax dama lay wax ne groupe WhatsApp boobu ànd taxawu Madiyana fa la sosoo gannaaw reportage bu ma defoon ci ñàkkum ndox mi waa Madiyana di jooy may leen waroo leen a ñaxtu dañoo war a sant sëñ bi ndax ku ñëw ci dëkk ñu may la terrain jox la dëkkuwaay ngay naan ndox te fayoo ko dem ba yàgg nga ñàkk ko ndax da ngaa war a ñaxtu wala da ngaa war a sant nit ñi xaaraa ne dañoo war a sant ma indi kàddu sëñ bi mu ni toog naa fii nit bu maree bu gisee ku sebeti mu koy ñaan mu naan ko du ma la ko mën a may daa ci wëgg saak jur kon boobu ndox amutoon ci dëkk bi ndax ay teen doo nga fi newoon bis boobu la Antaxu Madiyana sosu fi mu ne nii waxee Antaxu Madiyana def na juróom-benn fukki million ak juróom ci Madiyana ca loolu fukki million ak juróom-benn donc mooy loo ci xam dañ ko may mooy ab partenaire may ko ab tubaab may ko Madiyana Antaxu Madiyana Antaxu Madiyana googu démb assemblée générale lañ doon def man nañ fal comme président maa ko sosoon musuma ko nangoo jiite forcé nañ ma ba démb fal nañ ma nekk président kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy groupe WhatsApp boobu fa la loolu sosoo groupe WhatsApp boobu moo jur Antaxu Madiyana jur reeteet dama bëgg wax rek njëriñul groupe WhatsApp bu TH TV ndax lu bon mi ngi def social mi ngi def ay taxawaay yu am solo ci dëkk bi groupe boobu nag ñaari at ci ginnaaw opération defar yoon yi Sëñ Muntaxa jox ndigal Touba ca kanam ñu waajal màggal gi mooy bi mu jubee nawet gi ñu yaatal ko ñëpp di ci def seen barkeelu ma woo waa TH TV ñi leen ñun ay ca murit nañ ci jàpp comme groupe bi ñoo ngi fi nekk di ànd ay taalibe lañ ma ni kenn ku ne na nga def dara ma jël numéro téléphone bi su ma juumut booba Adama Ñaa jël logo Touba ca kanam jël logo TH TV xëy na logo Touba ca kanam bi ma jël mën naa am njuumte la man nag membre laaj Touba ca kanam maa ngi ci groupe bu mag bi TH TV lu mu nee fukki membre Touba ca kanam nga ci yoo xam ne ñu ci ëpp ci jëwriñi Touba ca am na ñoo xam ne sax lii may def nii lu ma woote ñoom dañ dugal seen ñax kon lu leer la yaakaar naa booba ca opération defar yoon yooyu booba bañ ko laajee dajale woon nañ ci 125 000 jox ko Touba ca kanam vidéo bi yaakaar naa mi ngi tasaaro xëy na bu la neexee man koo dugal sax sa vidéo bi TH TV Mourtalla Gueye Serigne Cheikhouna Cissé waaye itam Serigne Mbacké Lo xaarante bi yàggul dara mbooloo lañ doon xaar waaye ñoom ñett ñoo mujj dem ci seesu Touba ca kanam jël benn taxi départ wutali Touba ca kanam àggee ñu fekk fa mbooloo moo xam ñu ngi doon versé ñoom itam seen ay daayira wala seen ay groupe WhatsApp yu doon barkeelu ci liggéeyu Sëñ Touba bi Serigne Mountakha dénk Touba ca kanam tax na bis ñu raa accès ñun waa groupe WhatsApp bu TH TV ñu daal di jébbal waa Touba ca kanam addee ji mu toll ci 20 000 ak juróom
li ñu amoon lépp ñaar fukki junni ak juróom la ak ñeenti téeméer yi ci la ñu paas taxi aller retour muy liggéey bu am solo buñ fa seetlu tax na ñuy sant mboolem yi nga xam ni dugal nañ ci seen loxo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte jërë ngeen. dégg nga ba loola jàllee Touba Ca Kanam bañ fa demee waxuñu ma ni bu ëllëgee bul def nii wala te loola leeral naa ko booba kon xëy na njumte gi mën naa doon njumte waaye yàgg na ñu jógee ci sëñ bi jox ndigal Hizbut Tarqiyyah ni leen nañ jàppale si am sax ci bisu xasida bi mu gënaan sunu xasida bi ñu njëkk a def muy le 11 boobu ma woowaat murid ne acca jël photo Baye Youssou Diop jël photo si am satu jël logo TS TV jël numéro suma juur booba sëñ Saliou Touré wala kenn ci gaa yi waa TS TV yi def ko ci ñu dajalaatee lu mat 130 000 wala 135 000 jàppatuma si waaye ëpp na 100 000 def délégation dem ci Hizbut Tarqiyyah yi jébbal leen ko boobu yaakaar na suma juur Baye Lamine wala Baye Mourtala Sey ñoom ñaar ñooñu dalal bindal ñu rosi ñu def vidéo andi ko ci groupe bi ñëpp gis ko muy transparent te lu ñuy laaj ku joxe dañuy bind sa tur bind li nga joxe ci groupe bi ñëpp di ko gis mu am transparence bu leer nañ kon ñaara ngi noonu ñetteel bi mooy waa ACIS bi marché Ocass lakkee boobu itam defoon nañ ci taxawaay yu am solo mooy waa ACIS woote sëñ bi jotee ndimbal sëñ mu taxaa lépp moo njëkk a joxe ndimbal ñu ne ñu xam ne ay murid lañ ci dëkk bi lañ dëkk war nañoo def nañ def te yooyu liñ ci doon jublu rek mooy bu ko groupe WhatsApp bi defee mu doon exemple ci yeneen groupe WhatsApp yi ak association yi ak daayira yi ngir ñu sot lii mu jeex ndax murid dañoo war a autonomie ci yu bëree bëri loolu rek lañ jubloon ACIS ñu dem fa yaakaar naa boobu su mujj 25 000 xaw ma 20 et quelques mille la woon daal boobu bëriwul woon waaye dem nañ yóbbu ko symboliquement bu doon téeméer dañ koy yóbbu wane ni lii la suñ doole am def nañ ko ñu jógee ca sëñ bi jox ndigal Baye Fall ci war may dëkk bi boobu itam dajal nañ suñu koom ci koor gi jàll dong dem nañ ci kër Maam Seydou Fall gii ci màggal gi Baye Fall gi yóbbu fa fukki junne ak juróom yi ñu am def délégation dafa bañ génnee dañoo taxaw def vidéo sëñ bi def vidéo wax yooyu tamit vidéo yi mi ngi circulé. jërë ngeen jëf ñi ngi am mbégte bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax ñoo ngi fii ci ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall muy këram gi nga xam ne moo nekk fii ñuy woowee Baye Fall gi tey nag TS TV Touba Xarasahallaahu ñëw fi fas yéene jébbale liggéey bi ñu doon dajale ngir liggéeyalu ko Sëñ Touba ci war may dëkk bi nga xam ne Sëñ Muntaxa jox na ko Baye Fall yi. tey jégalu bu baax tey waa TS TV ñoo fi ñëw Mame Birame Diané ak Cheikh Niang Baye Fall ak Cheikh Issa Wakana mi ñoo fi ñëw ànd ak Mourtala Gaye ñëw fii ci Baye Fall gi incha allah waaw kay mu nga waaw kay ñu ñëw fi nag ngir liggéey Sëñ Touba bi nga xam ne Sëñ Muntaxa jox na ko Baye Fall te ñëpp bokk ànd ko ak ñoom bokk war koo ànd ak ñoom ñun nag bi ci jotee ñu doon dajale suñ kem laa kàttan ci groupe bi luñ man ba dajale tolloo fukki junni ak juróom andi ko ngir Sëñ Touba ngir Cheikh Ibra biir ëtt bi nga xam ne mooy ëttu Sëñ Touba di Touba loolu kenn ku nekk ci ñoom lu mel nii ngeen def ci kuréel yi nga xam ne ñoo bokk nekk biir Touba te tuddoo ay taalibe Sëriñ Touba mbaa ñuy tuddoo yeneen taalibe yu kër Maam Cheikh Fall wala yu keneen loola war na la yaakaar naa lu leer nañu la loola moo moo ñëw ba keroog alxames nag ma xëy suba am koo xam ni sama mbokkum taalibe la mi ngi TS TV waaye dëkkandoo la ñëw ni ma damaa am jafe-jafe te maa ko ëppi jafe-jafe pop booba maa ngi toog ñaar fukki dërëm laa yor te maa ngi bëri génn barke alxuraan waaye leeral man yàlla dimbali ma ci yu bëree bëri amu ci jafe-jafe yu bëri nit ñi dañuy yàpp ne nit waaye man dama naturel léegi mu ni ma dafa am jafe-jafe ma laaj ko jafe-jafe lan mu ni ma benn magam moo tawat ba nga hôpital Cheikhul Khadim te lii lañ koy laaj te def na ci lam amoon nee na ma xam naa ne tanewu ma la sax waaye am nga xamee man nga maa dimbali mu yaatu ca saase ma tegtal naa ko sax Touba Ca Kanam waaye ma xam ne foofu procédure lay doon day laaj mu jël temps midi moo jot ma dugg ci groupe WhatsApp bu TS TV bi dugal audio bi moom neen kii dinañ ko dimbali te Sëñ Touba rek tax ordonnance bi 100 000 ay quelque la murid yi sot ko loolu xam ndax ñi murid ci loolu lañ gën a sawar nag social bi 5 heures jotee fekk na ma am 104 000 ma woo ko téléphone ne ko ñëwal ñu dem mu ñëw sama kër ñu ànd dem mbaare ma retiré xaalis bi jox ko loolu groupe WhatsApp bi moo ko def TS TV ma retiré xaalis bi jox ko mu defaat audio ma jëlaat ko dugal ko ci groupe WhatsApp bi waa groupe WhatsApp bi yëg ni liñ bëggoon te ñoom ku ne la nga joxoon defoon ko liste ñëpp gis ko liste boobu sax gis naa Mouhalim Info dugal ko tey loolu muy lu am solo léegi nag ñi doon joxe sëñ Mbaye Guèye sama sëñ daara la daan na ma jàngal biñ nekkee njaareem dégg nga bi nga xamee ne loolu am na sëñ Mbaye daal di bind ci suuf ni buñ fàtte Touba Ca Kanam
nañ fexe ba joxe ci liggéey bi ma ne ko baax na incha allah waaye ma waajal jàpp ni rek suba laa koy def sëriñ Bey tamit daal di dugal ba mu joxee par ne ma Mourtala buñ sa noppee rek nañ gont ci Touba ca kanam mooy sëñ bi woote gi mu woote sëñ Bass daa génn def sorti wax ne sëñ Mountakha joxe na 200 millions sàkku na ci murid yi jàpp ci ñun ay murid lañ ñu am yéene jàpp ci mën nañoo juum nag juum ku ne koy def ñu am yéene jàpp ci man maa jël booba Adama Ñaar nekku fi naka jekk nekku fa sëñ Saliou Touré nekku fi sëñ Bassirou Camara mi ma daan def seen numéro ñoom nekkuñu fi te affaire bi jàmp na balaa ma leen di woo bay kii ma def sama numéro man jël logo Touba ca kanam maa ngi ci groupe Touba ca kanam fukki nit yu bokk Touba ca kanam ñu ngi ci groupe bi jël logo TS TV def jël sama numéro téléphone def numéro bi ñëpp xam nañ ko mooy numéro retraite bi dégg nga ndax fu ne dem nañ fa ci terrain bi ñun daal jàpp nañ porte de voix lañ nit ñi xam nañ ñu laqatuñ suñ numéro nit ñi xam nañ ko TS TV ñu bari xam nañ ko ñu monté ko waaye nag ci groupe WhatsApp bi la yoogu ci groupe WhatsApp bi ni gars yi acca loolu alxames la ci ngoon ci guddi li may wax nii ñu dugal ko am ñu tàmbali ba ñett ñu dugal ma bind ko booba sax man dama njëkk bind sama bopp Mourtala ngay jaayante 5000 te nee naa la maa ngi dem fa ma jëmoon ñaar fukk laa yor paas waaye ma gëm ni rek balaa lii noppi 5000 boobu dana ñëw ndax bu dee damay ñëw ci place bi jël dara wanteere ko def ko sax danaa ko def dégg nga ñu tàmbali loolu ñett nit jaayante ma xëy ajjuma moo doon assemblée générale an taxuma daan bi ma la doon wax ma dem yàlla dogal ñu tabb ma ba ma ci jógee su ma waroon a sabouré wala ma war a am mbégte wala ma war a woo gars yi sant leen gërëm leen ma noppi nag appel yi tàmbali fekk na sëñ Mbacke Diallo yaakaar naa moo yore Facebook Touba ca kanam publier na photo boobu ñu kurwaa ko bind ca kii ab sàcc la man xam naa ne du ma ab sàcc ñu bari ñi ma xam nañ ne du ma ab sàcc waaye am na ñu ci profité ci mbir mi di ko yaatal ak nangam am na ñoo xam ne xam nañ la xam wér ni du ab sàcc waaye am na lu ngeen seq lu tax ñu bëgg laa yàq commentaire tàmbali bari Touba ca kanam ca kii ba ñii dama woo nag ñii dama woo naa ma ñun la police ñii dama woo ñooñu dañ may jéem a tiital ñii dama woo di dul la ay ñii dama woo sëñ Mountakha jot na ci yaa sàcc xaalis murid yi loolu la ñu wax ma ko waaye man du ma sàcc xam naa ne du ma sàcc te sëñ Touba xam na ko loolu doy na sëkk li nit ñi wax nag man au lieu mu metti ma jàpp ni damaa nekk ci xare bi ñu jàmm ma noonu laa ko déggee wóor ma ne ci liggéey sëñ Touba rek laa nekk li ma nekk ci kanam ci ginnaaw ci penku ci kaw ci suuf sëñ Touba kese la dara la lu ci amul tappale amul dara léegi nag man jot naa sëñ Mbacke am na jëwriñu Touba ci kanam yu ma woo ma expliqué leen lii ñu comprendre sëñ Mbacke jam ma woo ko ni ko bu ma sañoon nga dindi publication bi te wuutal ko vidéo ba ma defoon di jox Touba ci kanam 125 000 yi nga xamante si ni loolu ñaaraat ci ginnaaw la wax leen ni ñoom te la loolu nag waaw moom nee na xamu ko woon dégg fa jot kii bi rek dugal ko man nag murid bari woon li ma woo moom ëpp na téeméer 22 heures ba 4 heures du matin maa ngi wuyu murid yi di leen tontu di leen leeral ñenn ñi dañuy tàng ma leen defal di leen leeral li xew mujj naa def ci audio ngir bëgg mu leeral googu nag laa nekk di àggale nii kii ba nag retiré nañ ko ca page Facebook Touba ca kanam ba mu ne woon gindi nañ ko waaye loolu doyut kon fa yow àgg du man àggu fa kon nag lii nii dama koy jottale rek ngir ñi ci war a jot ci te xam ni li xew lii dong la li ñuy laaj léegi nag defaraan naa photo bi dindi naa Touba ca kanam ba teg ne jël photo sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall teg fa daal ni ñii ci mbënd mi sëñ Mountakha joxe ndigal nañ leen jàppale li ma ciy laaj bu noppee danañ ko dajale tour par tour ku dañu wax ni mi ngi ni ànd ak délégation yóbbu ko fañ ko yóbbu loolu nag mooy li nga xamante si ni bu ëllëgee bu fi leneen jibee luñ war a dugal suñ loxo ñu def ko dara luñ tegg suñ tànk ci liggéey sëñ Touba ci dëkk bi amut maa ngi jégalu bu baax leeral gi nga xam ne doon nañ ko def sëñ Omar ñu ngi lay sant bu baax di sant waa TS TV di sant itam waa Info Web ak mboolem koo xam ne jot na ci tam man koo yaatal rek ak fu mu ko mën a yaatal di jégalu bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh